dañ ci ànd ak Mouhamed Talimou Ba. dal leen ak jàmm Fouta nekk ci guddi ju bët setugul sama naataango publier benn photo boo xamante ni dañuy gis benn jigéen toog ci biir ndox jàpp bopp bi jaaxle sama naataango ne lii nii doy na misal ci lu xew fële ci Fouta ndaxte ñoom ñàkk nañ lépp dégâts yi métti na sama naataango réew mi quotidien ne waxati ko ndaxte dégâts yi dem na ba Saint-Louis 700 hectares de riz jot na inondé naka noonu itam région Matam bi perte na lu bëri naataango ne kii di Thierno Madani Tall sa dina wax ci samedi ji ci lu xew fële ci zone nord journal Les Échos jox parole kon maire Balu mu nekk ci Bakel kooku nag ne situation catastrophique laa fa gis ndaxte amuñu ndox amuñu électricité route yi yëpp dafa yàqu fosse yi débordé jaxasoo ak ndox ju bon ji fu mu toll nii kon nekk nañ ci situation boo xamante ni kenn mënu ko décrire sama naataango bii di journal Le Quotidien ne ma waxati leen jàpp leen fleuve bi itam moom itam dugg na ci yëfi ndaxte mi ngi déver ndox ci Tambacounda waaw Le Quotidien ne dégâts yi bëri nañ fële ci Kouar ak Sal boo fa demee daanaka ñi bëri ñàkk nañ lu fa nekk sama naataango ne looloo tax kon Diomaye jot na dem ci terrain bi ngir constater les dégâts Soursaane dem na au chevet des populations en tenue de combat mu sol tenue militaire ngir xool lu fa ne sama naataango ne boo xoolee bu baax kii di Diomaye la mer à boire la am ndaxte fu mu toll nii foo laal rek yëf yi métti na y a que l'eau qui pousse nos chefs d'État à enfiler leur sama naataango ne kii di Diomaye am na lu ko doy sëkk ni ndaxte ku nekk gis na démb kii di Diomaye sol treillis tenue militaire wàcc ci terrain bi sama naataango ne lii fàttali leen dara waaw fàttaliku leen kii di Macky Sall moom itam bi mën mi amee defoon na lu mel ci Dakar quoi naataango ne suñu président yi balaa ñuy sol tenue de combat ndox mi xaw leen jaaxal sama naataango yokk ni Kër Momar Sarr itam noonu la meloon général Macky Sall jotoon na enfilé kon tenue de combat boobule pour dem sur le terrain sama naataango ne kii di Diomaye moom itam topp na yoon woowule waaye nag dafa mel ni yëf yi yombul ndaxte gisal na boppam ni yëf yi métti na dafa mel ni daal la mer à boire naan kon ndoxum géej Diomaye et Sonko noyés dans les critiques politiciens yi profité ci ngir attaqué leen ne leen yéen amu leen vision sama naataango bi di journal L'info ne sàmm sa kaddu mayul dara kii di Ousmane Sonko ak Diomaye ne nañ leen yéen da ngeen incompétent fu mu toll nii yéen a ngi organiser tey ji samedi ji téléthon fële ci Dakar Arena lancé seen campagne électorale ci temps boobu population yi nekk Fouta ak Bakel ñu ngi guddi ju bët setukul loolu doy na waar loolu rafetul loolu njiit du ko def sama naataango joxaat parole kii di Bougane Gueye Dany mu ne lii bu fekkee ni ubbil gët population yi dara dootul ubbi seen gët xam ni ñi ay incompétent lañu mënuñu liggéey te yërëmuñu askan wi moo tax kon Bougane Gueye Dany ne ñun dañuy profité ci lii nii ngir ubbi téléthon pour jàppale waa Bakel ak waa Fouta ndaxte Diomaye ak Sonko politicienne moo leen intéressé journal L'As ne tir groupé de l'opposition sur Diomaye ak Sonko sama naataang bi bi bés bi le jour jot na jox parole kii di Barthélémy Diaz Barthélémy is back nee na man lu ma gis bu dee yàlla tax ñu wax gouvernement incompétent munul dara liggéeyul dara daanaka ñoom wax kese nañ bàyyi wax ji liggéey sama naataango ne Barthélémy jot na kon fusillé ñoom Sonko ak ñooñ Diomaye nee na ñoom nommé nañ daanaka ku ne nommé nañ ay canard nommé nañ ay poule nommé nañ ay incompétent moo tax Sénégal nekk ci guddi ju bët setugul sama naataango ne sàmm sa kaddu et takku annonce une collecte de fonds pour les sinistrés Sénégal kese le 17 nañ def lépp xañ ñi majorité ci assemblée nationale Macky Sall jot na moom itam critiquer projet référentiel boo xamante ni jot nañ ko publier ci altine ji ci di Macky Sall nee na daanaka copier-coller plan Sénégal émergent ci lu ñu jot a defar yëpp daanaka dañu wax dëgg dañoo copier sama plan Macky Sall ne waroon nañ wax rek dañoo copier sama plan moo gën ci di Bachir Fofana def commentaire ci journal Le Quotidien mu ne toll ni Victor vend une vision à la sauce plan Sénégal émergent nañu wax dëgg xool leen bu baax a baax plan boo xamante ni Victor bind na ko jaay ko ñoom Ousmane Sonko xool leen point par point
amul njëriñ. ñee na ñoom la ñu bëgg mooy nu mu gën a gaawee Sénégal génn ci coude lii dina génnee nit ci coude croissance 6,5 pour lii loolu dina génnee réew nel ni Sénégal ci ndóol xam nga ne loolu amul ambition non mu ne waa nañ xool chiffres yi sax sama naataango ne Sénégal boo muyul dina reproduire les mêmes échecs que par le passé naka noonu tripler le PIB par habitant jàllale ko $1,500 ba $4,500 en 25 ans waaye boo xoolee bu baax loolu amul ambition ndaxte bu fekkee ni noonu lañ bëgg a yore réew mi day mel ni ñun ak Namibie Namibie daanaka seen PIB foofu la toll 4,512 jëlal Guinée équatoriale $5,506 Gabon $6,655 Botswana $6,708 waaw Sénégal di nekk ci taux yooyu loolu ambition la nañu xam dëgg bu fekkee ni lii la kay jarul projet fan ngay jaar ba développer Sénégal nañu xam dëgg. ñu jeexal ak l'observateur jot na def benn focus ci hôpital public sama naataw nga ne ku nekk gis na tey ji suñu hôpitaux publics yi daanaka moom ñu ngi ci situation bu metti boo amul xaalis bu noo faju am na ay patients yu bëri daanaka buñ fa demee nuñ leen di recevoir metti na naka noonu itam faj bi jafe na personnel bi nekk ci situation bu metti itam sama naataango ne hôpital public kay boo xoolee bu baax daanaka mouroir la même chaise roulante yi pour accueillir cas urgent yi daanaka dañ leen di louer benn chaise 3 000 francs jërë ngeen jëf. jaay café yomb na waaye jaay café gu neex moo jafe café gu neex gi ñëpp di wër fi ci réewum Sénégal di café Amadar Manko café gi neex na set na sell na ndax ci anam bu jaar yoon bi ñu ko liggéeyee boo leen amee ay xew-xew lu ci mel ni màggal wala gàmm ba ci seeni kër taamul café Amadar Manko ndax moo lay jox goût bi nga soxla ci café teg ci dalay yokku cawarte ndax dañu ko def ci anam bu mucc ci ay te li ci gën a neex mooy tàngala sa ndox ba mu tàng ne ko ca pëy def ci suukar am nga café gu neex café Amadar Manko moo mel noonu fépp la mëne ngeen ko fekk Kër Massar Jaxaay 2 rond-point marché mardi bu ngeen demee da ngeen fa fekk gérante bu am jom ba pare service lool di Ndey Fatou Ama dina leen teral leen jaay leen café gu mucc si ayib gu ngeen mës a gis wala ngeen war a gaaw ci numéro yi ngir ngeen def seen ay commande ci ni mu gën a gaawee 77 369 94 37 wala 78 552 30 20 café Amadar Manko moo ma doy ci café ndax li ma soxla moo ma koy jox